dal leen ak jàmm ci seen jotaayu firi gént, jotaay bu bees bi ñu tuddee xam sa gént. tey di jotaay bu njëkk bi nga xam ne da ngay envoyé sa gént ci whatsapp wala nga woote appel direct, incha allah ñu firil la ko, wala bu dee whatsapp nga ko envoyé ñu firil la ko fii ci jotaay bi ci 77 943 77 41. bu ko defee rek yow mi ñu seetaan bu fekkee abonné go bul fàttee abonné, da ngay bës rek ay seconde rek la lay jural incha allahu taala. boo abonné ba pare nga aimé vidéo bi, partagé ko pour moo ñuy may doole. bu njëkk bi ki naan dafa gis papam bu ndaw bu génn àdduna, nee na moom moo dem ci kër papam bu ndaw boobu kooku génn na àdduna, waaye nee na mi ngi ko fekk ci benn jardin mu tëdd foofu, waaye fa mu tëdd nag rafetul place ba. nee na mu nuyu ko, mu jël téléphone am def ci poche am, téléphone am moom ndaw si. nee na mi ngi bejjaaw nag ci gént gi moom papa ji, waaye nag mi ngi nekk ci melokaan bu rafet, sol lu set, waaye dafa mel ni kër gi dafa am lu fa xew, jigéen ñaa ngi jaabante di togg di dem ak a ñëw. nee na nag ci gént gi am na benn xale bu góor boo xam ne ñëw na jox ko ay fruits. nee na fruits yim ko jox nag ñetti orange la, ñaar yu mag ak benn bu yem. nee na mu jël ci benn bu mag, mu ne ko déedéet, boobu dama koo soxla. muy laaj loolu muy firi. gént gis nit ku génn àdduna ci melokaan bu rafet tey firi na ñaan yi ngi koy ñaanal mi ngi nangu, mi ngi koy fekk, mi ngi ci jàmm bu baax a baax. rawatina nga gis ko ci jardin, kër ga am xew, mbooloo ak xew ci gént day firi lu baax, day firi teraanga, day firi dund bu neex, macha allah. day firi na tamit nag war nga koo saraxel firi tamit xéewal ak teraanga lay firi. ñaareelu gént bi keneen dafa gént di sang benn xale bu jigéen, sang na ko ba mu pare mu dem di wëri serviette bu mu ko fompee, waaye néeg bi mu dugg ñu ngi ko décoration bu rafet boo xam ne bu weex tàll rafet, macha allah. waaye gis na ne jël na sarbet ba yor ko ci loxoom ci gént gi. gént googu li muy firi mooy sang nit baax na, mooy koo xam ne daal danga ko baaxee, danga ko defal lu baax loo xam ne danga ci jëlee njëriñ bu bari. defal dara xale ci gént day firi ne danga defal nit njekk boo xam ne danga ci jëlee njëriñ bu bari, maanaam boo xam ne sa àdduna mën na cee jaaree neex ba faaw incha allahu taala, dana firi loolu. nekk noonu tamit nga dugg ci néeg boo xam ne bu rafet la, baax na, kooku dund bu neex boo xam ne danga ko dund, mën na firi borom kër bu fekkee ku amagul jëkkër la, mën na firi tamit yu mel noonu. nee na yor serviette wala mouchoir ci gént tamit baax na, mën na firi génn ci ay problème ak ay jafe-jafe bu fekkee set na. ñetteelu gént bi keneen dafa gis benn sëriñ bu siiw boo xam ne seq naa moom ay ñaan. nee na mu sàkku ci moom mu seetal, mu defal ko istixaara ci mbir moo xam ne da cee bëgg a dugg, defal ko istixaar. nee na ma ngi gis mu yor ay pettaaw te xameewu ko loolu, mu jaaxal ko nag naan lii lu mu doon. nee na ci gént gi sax mel na ni sëñ bi fekk na ko fenn ba xaw a gis awraam tuuti, mu koy jégglu, mu naan ko garaawul. nee na ci gént gi fekk sëñ bi daan tooñee sëñ bi ne ko ma nekk sa ñaareel. sëñ bi ne ko loo ciy xaar, mu ne ko ci yow la des, yow laay déglu, sama mag bu góor bee ngi nii moo ma war a maye, mooy sama kilifa. nee na kooka mi ngi mel ni ku mer sawarul ci affaire bi. gis kilifa bu siiw baax na ci gént, nit ku siiw célébrité moom nga gis ko ci gént, bu fekkee ku siiwee lu baax la, surtout kooku lu baax lay firi, maanaam xéewal la, teraanga la, lu baax a baax lay firi. amul benn inconvénient boo xam ne nekk na ci loolu. avancement la ak réussite daal, ak ñaan yu nangu, rawatina bu fekkee seq nga ak moom ñaan. gis ay petaaw ci gént, ay muslaay la yoo war a def ci sa bopp ngir yàlla musal la ci njabar, yàlla setal sa yaram, may la ubbeeku. niki noonu tamit nit gis sa awra ci gént, bu fekkee am nga ci kersa, kooku nag mu xamal la loo xam ne bëggoo woon mu xam ko ci yow la. bu fekkee amoo ci benn kersa nag moom day firi ne loolu ñaan yim lay ñaanal dana nangu, dana nekk wërsëg ak réussite boo xam ne dana ñëw ci yow, baax na. niki noonu tamit ngeen wax ci wàllu dencante, ki nga xam ne mooy kilifa gi d'accord ci mu xaw a mer, loolu tamit baax na, safaan bala rek, mooy buñ la doon maye ku ci d'accord la ku bëgg nga am borom kër. ñeenteel bi ki neen dafa gént gis ay yére yu bees yu bari, ay yére yu rafet, ay mbasin ak ay yére yoo xam ne mel ni dañ ko war a fóot.
mu naan yii de dañ ko war a fóot, mu jël ay chemise ak yooyu jox ki war a fóot mu fóot, waaye mbasin yi mu téye ko. ci làmb googu nag mu làmb benn mbasin boo xam ne mel ni am na lu ca nekk daal. mu dégg kuy ñëw koo xam ne ñoom ñaar juboowuñ ci dans la vraie vie, juboowuñu. léegi mu bàyyi ba tëdd ci mbasin bi ba mu dem, mu làmb ko gis fa ay dollars, gis fa tamit benn 1000 francs ak benn kayit, xamul luñ ca bind. waaye ba loola amee mi ngi jàpp ne moom am na xaalis bu bari, di xalaat lan la ko war a jëndee rek. nee na jëkkëru patronam bu njëkk ñëw. bi mu ñëwee mu am mel ni ko am lu muy seet, mu ne ko looy seet, lii mooy xaalis ba mu fekkoon ci poche ba ak kayit bi. mu ne ko waaw, daal di koy jël daal di dem. ay yére ci gént bu fekkee yu bees la yu set la, day firi xéewal ak teraanga. fóot ci gént day firi génn ci ay jafe-jafe ak ay xat-xat yoo xam ne danga ko def. bu fekkee yow yaay fóot wala yow la ñuy fóotal, dana firi lool. niki noonu tamit nga gént jël xaalis billet wala dollar wala euro bu mu ci mën di doon, kooku baax na. teraanga la yoo xam ne dana tàbbi sa loxo ak wërsëg woo xam ne danga ko am, dana yokk bu baax incha allahu taala. ne niki noonu yow jëfandikoo woo ko waaye keneen ñëw jël ko, mooy xëy na loo xam ne heure ñëwam jotagul, wërsëg woo xam ne dana tegu sa loxo waaye heure ñëwam jotagul incha allahu taala. juróomeel bi nee na kii neen dafa gént dem marché ànd xaritam boo xam ne wóllëreem la, léppam la, waaye ñu dem ci benn jaaykatu beñe di jënd beñe. léegi ba ñu jëndee beñe, après ñu jëndaale ay ñambi ji nag nee na bi mu yor moo gën a rafet bi xaritam bi yor. dem nañ ba ci yoon bi mu mel ni dafa am yu tuuru dugg ci suuf si, nga xam ne dafa am yoo xam ne dafa commencé yàqoog yooyu, waaye suuf si nëbbu ko. waaye moom bosam daal bu bees la, bosu xaritam bi bu màgget la, waaye xaritam bi mujjee daanu mu di ko defal noonu. gént dem marché baax na, fépp fu mbooloo di daje boo géntee dem fa baax na. day firi àdduna bu jag, day firi wërsëg, day firi xéewal, day firi teraanga. beñe tamit ak lu ñuy lekk mun na firi loo xam ne xéewal la goo xam ne da ngeen ko amee dégg nga ci lu baax gannaaw coono, wala loo xam ne sax du jur coono. xéewal goo xam ne dana ñëw gannaaw coono, mën naa ñëw ci loo xam ne du coono. beñe tamit maanaam ñaam bi ci boppam baax na. légume ak lépp lu ci aju nga gént ko, mook firi xéewal lay firi ak teraanga ak neex-neexu dund. rawatina bu fekkee bu rafet la, bu bees, bu baax. bu fekkee bu màgget la nag, mën na firi quelques problèmes yoo xam ne sa xarit boobu dana ko jànkonte, comme bosam moo màgget mu tuuru ci suufit, kooku baaxul. mu daanu ci gént day firi quelques difficultés yoo xam ne dana ko am, te yow danga ko ci jàppale, yaa ko ci war a jàppale incha allahu taala. gént nee na gis magam bu jigéen mu tëdd ci kaw benn lal ci benn kër boo xam ne moom xamu ko, waaye nee na moom mu ñëw tuur ndox ci moket ji. day firi ne kër gu rafet moom, kër gu baax, day firi wërsëg, day firi xéewal ak teraanga ak dund bu neex, baax na. bu fekkee kër gu màgget la nag baaxul. niki noonu tamit nga ñëw saw tuur ndox ci gént, day firi feebar yuy génn, feebar yoo xam ne day génn ci nit ki, wala loo xam ne daal baaxul lu nekk ci moom, loo xam ne dana dañ ci moo xam ci jikko la wala ci lu mën di doon. juróom-ñaareel bi nee na dafa gént fab benn xale, nee na ñu jox ko topp, mu daal di bàyyi xale bi jox ko keneen koo xam ne doom la ci moom. nee na ba mu ko joxee, kooko tëdd ci palaasam, am na lu mu ko wax ne ko bu ma amoon xaalis xaw ma lan. après kooka daal di ree. nee na mu tëdd ci palaasu kooku. nee na nag gis na ci gént gi xale bi wujj yaayam jël ko. nee na mel ni ñoom ñëpp dañoo yéene jox ko xale bi daal, waaye moom sawaru ci. muy laaj loolu lu muy firi. xale nag yor ko ci gént day firi stress buy dañ, day firi bànneex, day firi teraanga ak dund bu neex. dana firi tamit ay jafe-jafe yoo xam ne danga ci génn. ñu la koy jox sawaroo ci nag, loolu baaxul. mooy ñàkk aw yoon boo xam ne nga xam yoon bi nga xam ne boo ci awee da nga mucc, waaye nga bàyyi ko fa aw beneen yoon, loolu baaxul. gént nee na dafa gént benn waay di ko labat, waaye mu gis ne waa ji rakkam bu jigéen ma ngi koy jéema charme, di ko séduire ci colam ak ci yooyu. te rakkam bu jigéen boobu nitu kersa la. nee na day firi ne kooku day firi lu baax. gént ñu lay labat bu fekkee célibataire nga, mooy dana baax. nga gént am keneen ku koy séduire tamit, kooku maanaam day firi keneen koo xam ne dana ci dugg pour yàqal la, donte du mën na bañ a nekk sa rakk boobu, wala ñoo xam ne ci sa famille lañ bokk, ñoo xam ne duñ ci d'accord.
keneen dafa gént sëy ak benn waay, nee na waa ji ne ko yow bi ngay dugg ci sëy bi dangaa ëmb. Mu ne ko man maa ngi gis mbaax, mu ne ko waaye teewul terewul dangaa ëmb biñ ciy dugg. mooy sëy boo xam ne nit ki mën na cee dugg waaye dana am ay jafe-jafe ak ay wax yu sew yoo xam ne daal dana ci am, wala ñàkk d'accord digganteeg sa digganteeg kooku noonu, wala moo xam sëy booy waaj a dugg wala yooyu. nee na gént nekk ci kër goo xam ne ma ngay rax fóot ay yére, waaye ma nga mer ndax fóot mi dafa bëri. gént di fóot moom dana firi changement de situation, dana firi avancement, dana firi lu baax, dana firi génn ci ay jafe-jafe ak ay xat-xat. nee na waaye ci gént gi nee na am na ku bëggoon a romb, mu ne ko doo fi jaar, bunt bu tijjeeku bi doo fi jaar, dem tijjeel ko beneen bunt. mu gis fa benn affaire ne ko lii de sama cadeau la, mu ne ko sama yoon nekku ci, waaye fee moom doo fi jaar. bil ko mu génn, ba mu génnee nag mu gis benn paanaan ginaar gi di d'accord, kontaan naa ci moom loolu maa ngi koy sant. muy laaj loolu muy firi. di xëccoog nit fi ngay jaar wala doo fi jaar, kooku day firi ne yéen ñaar xëy na jubóowu leen dans la vraie vie. niki noonu tamit bu bunt bu tijjeeku day firi wërsëg bu tijjeeku ci yow mi ko gis ci gént gi. moom moomu bu jaaroon foofu looloo gën ci moom, waaye yàlla dana ko ubbil yeneen bunti wërsëg yoo xam ne bokk maanaam yéen ñaar ku nekk dina jël wërsëgam te du yàqal moroomam dara, mooy beneen bunt boobu nga ko tijjee. ginaar ci gént tamit ñaan gu nangu la joo xam ne mag dana la ko ñaanal, mooy mag moom nga gis. ki neen dafa gént gis benn waay di firi ay lettam. nee na waa ji jabaram ñëw naan ko man de waa koñ bi damay jëflanteeg ñoom ci wàllu xew ak yooyu, donte sax am nañu ko buggul. ci gént gi nee na ko kaay sangu, moom ndaw si nee na ko kaay sangu, fii réewu ko jëkkër ji ne ko boo paree nga ñëw sangu, après ñu dugg ci koñ bi waxtaan ak waa koñ bi. ci gént gi gis na ne ma ngay waxtaan ak waa quartier ba. gént góor di la firi baax na, wërsëg la woo xam ne dana ñëw, góor goo xam ne xëy na da ngeen seq ngorowoo te wërsëg bu bari dana ci am bu ngeen sëyee incha allahu taala. niki noonu tamit donte sax ku am soxna la, soxnaam nekkul koo xam ne ku am problème la wala ku am jafe-jafe. jëflante ak ay nit ci gént kooku yokkute la ak avancement. day faral di gént di gis mbooloo ci gént, ay góor ak ay jigéen, kooku xéewal la ak ay teraanga la yoo xam ne danga ko am ci sa dund incha allahu taala. mbooloo mu wërsëg la, baax na comme niñ ko baaxoo di wax nañ ko ay yooni yoon ci suñuy firi gént, loolu rek lay firi. bu ko defee rek loolu moo nekkoon tey jotaayu xam sa gént. ñu leen jox dig daje ci yeneen jotaay yu ni mel incha allah fii ci Firi Guent TV. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.